mon mi di Cheikh Dérangé ñew ci mariage am pour une deuxième fois Cheikh Dérangé du gatt ci négu sey waaw ya ci am dama dugg benen keur bo xamne bokku la ma ngi len ziar ma ngi len beggé ah donc content na mon ami mo très cher sama gaay begg na ci yeen kulim dey djum jere ngeen jeufati sey mom mbir sunu borom la mass limay wax chaque jour rek yalla mo yor sey sey dafa am bakken di dundu ni omaro di dundé ñew taxaw fi di wax soxlam diko dox ak diko wax wara xey suba ne kenn ak daan ñu ne omar dem na wuyu jëna sunu borom yalla yeex nonu la sey mel sey dafa am bakken di dundu yalla dogal na nak cheikh tidiane du gat ci negu sey son excellence def liko war nak liko war moy xalé bu baye ñep ñew na la yaay son papa xalé bu baye ñep ñew na la yaay suma idole xalé bu baye ñep ñew na la yaay suma reference yaay suma royu kay lila war rek moy ouf eumb te yeureum te nonu la gis president wali doxé ko goné yi ko yalla seddi ñu bokku ci njabotam dekk bir kërëm ak ñew bir kërëm waye rewati na yit cheikh tidiane parce que tay président li mu ëmb ci goné ëpp nañ ay jooni waye cheikh jikkom ak yaram ak talibim ak tegginam ak doylom ak manom may nako tay dem na ba yegg ci président liko dink allu bopam mu koy dencal dem na ba yegg ci président boko waré jox ay xéewal te nekkul dakar wala bo ngor ko jox ay xéewal te jotam may ko ko mu yabal cheikh tidiane nga dajé ak mom mu jël ko wala mu récupérer ko man na baye lopp 50 millions wala 100 millions ki cheikh tidiane mu fanan noko ñetti fan mu do ko soxla woko mu indi ko lolu nak du ñep ko am waye cheikh amna lolu tu ñun fekke nañ ko te mën nañ ko sédé tay spectacle yi ñi am ci dakaru ak liko wër bi yi nga xamné tay nit ñangi ñew di dag di ko jind ngir mëna dugg ci xewi xaaliss bi yoy boko dajalé lepp bala soirée bi jeex ci loxo cheikh tidiane lay fanan bam na la ba yew dogo wo président rand ko contre li xel kon yaakar ak confiance man te wessu lolu la ko may nak dikku ju rafet la lamay wax chaque jour rek nit du bop du bakken du bat du gemine du lamine nit dikko la wayna qala la khulqi azimi nit dikko la kula gën dikko la gën ta cheikh ay dikkum rafet na kon nak ñu koy ñaanal seen bi yalla barkel yalla sam ko ar ko muccul ko mok njabotam ba fa ñu bëgg dem ñu yegg fa inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh mënuma la bañal rek galo waye bu ma suñu ñëm ci xew mi rek ben question rek ay waye nañ ñëm ci xew mi lañ bëgg waxtane rek président defa wa mais wa mais wa mais wa mais galo 1 million de vues mais ciow da cey top ndax ay dal lañ gënné ñu naan ay ki la sol ñu koy waxé ay coquette ak yoy non bu gon ci am rek sa réaction par rapport ak ça wa xam nga limay wax chaque jour rek président wali dafa dépasser sénégalais yi ci walu monde lolu dogali sun borom la lolu dogali yalla la tay modou bu tollé ci 2024 président wali comprendre nako 2020 mom day comprendre modou bi comprendre actualité comprendre li xew ñentat ci kanam mu nek ja ku comprendre nak gisso xamo nga di ngat diko sénégalais lool la sénégalais waxal won ko lum xam mu na yafine wonoko lum xam wonoko lum gis mu di ngat la yak sa der tumal la waye dal yi president sol ku ko jinn leneen lul ay chaussures fermées ay dalu goor ci ay tiaxan nga ne xam nga wax day am cede dal yaagi ni dama la koy wan nga xol ma décor ci gel la dal yi dama lay wan dal yi la bu indi problème bi wa li wa jerejeuf kok moy cheikh mbacke sama xarit la nit ku yalla baxal li dal yaangi ni dafa am écriture bu nek ci kaw motax peut-être du ngeen meuna gis bax li ma len wan xam nga dal baangi ni waaw dal bi ba gis nga baxna an ngeen ko dal bi le président sol legui li ci digg bi ni en noir mo teggu ci ko pied bi gisunu ko nax ballar ci bimu sol jin bu ubbe ko bimu sol waral na bim tege tanki ci li nga xamne moy pied bi di yegg mu neub li ci digg bi en noir li yang mi deg gisunu ko legi ñu gis ciat ba rek ne ko ket la dal yaangi ni li ay dalu gor la tu as vu ay dalu gor la dafa am design bu nek ci digënté bi bo xamne mo nek ci digg bi ni
nek digënté kanamu dal bi ak ginnaw dal bi design bi nak luñu gisul ñu ne ko kat la li moy diko sénégalais lum xamul lum gisul ilé mu manu doylo yalla del lako suñu borom way duko def day diñat ba mu wéddi nañ ko maytu président kilifa la bëgguma sax di wax ci situation yu ñu mel mais dama leen respecté yeen naw lo leen am fuma leen tek ñom fuñu jaar mënu leen ma laat meen neewal doola wala meen toroxal duma ko def mais dama ne président kilifa la buru dara dekk bimu dekk juddo fi yaro fi magge fi def fe tek dara waye am fi njabot gu bax tak fi soxna su bax jur fi dom yu bax am lu koy xar euleuk yenn wax yi lo bëgg showbiz showbiz lo bëgg dingat dingat lo bëgg yëngal gem bi wa war nga ko fe bayyi yus ndur way kat mag bi dafa way ne amna les waxul daf ci am lo xamne wax ko yabata la rek ak rewande ak bëgg wax waxi dof waye du wax diénu mana motax nak polémique bobu deful sax 3 heures de temps ngi jall ci lenen parce que xamnañ ne ci du cinéma dal yaangi di won nalako en preuve nga gis ak sey beut kon nak nanu maytu yoyu wax buñu bëgge showbiz wala ñu bëgg jaay seeni presse ba jaay seeni journal ba jaay seeni chaîne YouTube nanu lambi fenen waye baye du tumal asgor asgor kën duko tumal lool la mo luma jox galo jeer nga jëf nga meñu ko rek waaw da nga def ben am solo ci walu liggéey ci walu showbiz nga def tourner 2 mois ngeen gagne presque 600 et quelques millions après mu bari polémique am ñuy wax sax naan Pape Diouf lañ choisir ndax fay ñu ko kasse bu baax mo tax walu dem lima la mëna dénk moy mbagi jarnal Abdoul Hadj jere jëf lima la mëna dénk moy président Wali waxuma la tourner 2 mois waye performance yim liggéey ci showbiz bu Sénégal ñafé ak jaayante ak xaru bim xaru ba yobbu la musique sénégalaise ci benen level au niveau national ak international mérité na dem tourner une semaine la wax ñeu indalé 2 milliards euros waxuma la ay 1 milliard ak 1 million 2 milliards d'euros mérité na dem tourner européenne une semaine ñibi ci indalé ko ndax budé jom ak ful ak fayda ak ngor mo koy may ak nango liggéey président Wali mbaté nako défé nako bam ma sekk lénen li ci top moy li jëm ci Pape Diouf Pape Diouf moy président Wali moy Pape Diouf Sénégal ben bop la kenn mako xarñal suñu woyé président Wali woné Pape Diouf suñu woyé Pape Diouf woné président Wali ben la Sénégal ki gën yalla ñu pam jamm jëna gën jëfëti Thank you.
dis ça, gars, on dit ça. Let me just mess with it.